mi ngi noonu kon nag mbokk yi safoo kon di seetaan BNTV rawatina émission li ci sama gox ñu nekkoon fii ci Kër Mbaye Fall rek ni ma ko waxee ngeen gis ñenn ci askan wi ñu jël ñu wax ñoom it seen xalaat ak seen jafe-jafe ci mim réew rawatina fii ci Kër Mbaye Fall tool Dias ma toogaat ak beneen yaay booy rek nii na. waaw man tamit maa ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak si santam waaw di nuyu képp koo xam ne muy kilifa diine ak kilifa aada yëpp daal ñu ngi leen di nuyu di leen sant tamit. tur bi naka la. awoloo la Kër Mbaye Fall tool Dias. soxna Awolo ñu gis fii nag ci Kër Mbaye Fall toolu Dias ndox mi ni mu fi xawee débordé maanaam nag nit ñi amatuñ sax fu ñu jàll oto yi kalandoo yi doon ñëw fii dégg naa dañuy ñëw ba ci yoon bi taxaw rawatina sax sareet yi ñooy liggéey fi nekk nii naka ngeen dundee kon jafe-jafe yi fii ci Kër Mbaye Fall toolu Dias. ñun daal lu metti rek la ñuy dund actuellement nii parce que yow da ngay imaginer da ngay nekk Kër Mbaye Fall ñun suñu problème mooy peut-être am nañu ay maire am na lu nekk man dama calculer ni ñun dañoo fàtte li tax dañoo fàtte da ngay gis Kër Mbaye Fall Grand Mbao ñi ngi def ay dal Petit Mbao ñi ngi def ay dal mais gis nga Kër Mbaye Fall pour canalisation pour ñu am ko sax problème lay doon. mais xanaa amul ñu ko nekkal fii. non non ñi ko nekkal gisuguma ñu wax dara pour le moment parce que ndox bi bu mu amee benn yoon dugg nañ fi mais biñ fi duggee gisuma ñu dellu si da ngay imaginer booy génn actuellement nii sareet yi ñoo lay yëpp borom clando yi kenn nangul daw léegi nag yow bu fekkee ne sareet yi mënoo si yéeg yow da ngay am sérieux problème da ngay mujj a doxee fii tool Dias ba terre bi. te amul sens da ngay xool ndox mi fi nekk actuellement nii si tali bi ñun ñi dëkk si tali bi dañu am problème parce que problème bi mooy ndox bi day jógee si péage ba ñëw wàcc ni day ñëw si jóge si terre ba ñëw wàcc si péage bi te ñun ñoo dëkk si péage bi si tali bi tout le temps ndox bi daf fiy bëri ba pare yooyu duñu bëgg a rey ñun daal bu ñu sañoon daal gars autorités yi daal ñëw seet suñu ñu wax ñun lan mooy suñu problème mais actuellement ñun nanguñu ñu laaj kon suñu problème parce que moment bële maire dugg na fi. mais bi mu fi duggee mooy première taw mais ma ne leen gis nga politique kat dëgg boo ñëwee si quartier nga fekk ñi dëkk si quartier bi da ngay jël maire bi présenté ko askan gi su ko defee askan gi wax ne lii moo leen metti wala lii mettiwu leen mais bu fekkee maire bi dafa ñëw ñoom ñu jéem ko accaparer ñun du ñu mën a wax lan mooy suñu naxar. mais dëgguma la foofu mais ci période campagne bi li ñu doon jël kon ci monsieur le maire muy reportage yi ñu doon def foofu moom mi ngi doon génn def porte à porte fi ma gis mu dem fa doon na déglu askan wi ñu wax ko seen i jafe-jafe mu dig leen yaakaar naa def na ko fii. non man porte à porte moom gisuma ko sama kër. waaw porte à porte moom fa dëgg yàlla bu may wax sama diggante yàlla porte à porte gisuma ko sama kër mais daal dinaa leen gis ñuy def campagne daal romb. waaw bu ñu defee campagne romb man tamit ma xool leen mais la moindre des choses gis nga nit booy politique dafa am noo xam ne da ngay jël askan gi xiir ko sa bopp bul xool kii ànd ak man wala kii àndut ak man léegi yow su fekkee da ngay xool kii àndut ak man rek chaque jour yow da ngay am benn problème si askan gi moom moo fi nekk Obama moo fi nekk Obama jóge na fi Sall fi nekk mooy suñu maire ñu bëgg ko ñu bañ ko bëgg mu actuellement mooy suñu maire léegi nag ñun suñu problème il fallait que ñoom ñu ñëw si askan gi ñun ñi dëkk fii ñu mën leen wax lan mooy suñu problème ak lan moo ñu metti dama ragal nag li ngay wax nii monsieur le maire xanaa daf ko yëgul waaye yaakaar naa te boo ko yëgul ñim fi teg ñoom ñoo ko war a yëgal li xew ci bii gox ñu gis tamit mel ni dafa am ñu siy rax di tijji seen i foos wala yu kenn xamul yooyu ndax waa ji sànq bi muy nettoyé rek muy Ismaïla ki ñu njëkk a jël ci kii bi moom macha allah moom jàmbaar la waaye affaire yi xaw na ko sonal trop ci wàllu nget mais problème bi mooy li ñuy wax naan ndox bi actuellement day jóge suñu gox bi ndox bi jógelu suñu gox bi ndox bi si kaw lay jógee ndox bi si kaw ne la lay jógee côté terre bi lay ñëw pompe fii dafa nekk descente actuellement nii waa péage bi bu ñuy defar tali bi fii dañu defar canalisation bi léegi canalisation bi moom moo gën a kawe que tali bi moo gën a sut tali bi léegi ndox bi bu ñëwee au lieu mu dem si canalisation bi ndox mi mënul dem si canalisation bi léegi daal man daal li may ñaan daal Sall daal comme mooy maire bi nañu dimbali ngir yàlla mu jàppale ñu si ndox mi. lan ngeen dégg président Macky Sall ba la ñuy ñëw si Sall. président Macky Sall nañ jàppale rek comme fu mu nekk nii mu neex ñu naqali ñu mooy suñu président moo fi nekk nit looy bañ bëgg léegi nag ñun dañu bëgg nag ngir yàlla yonente bi daal mu dimbali ñu si ndox mi daal ba pare bu ñu dimbalee si ndox bi ñun Kër Mbaye Fall fii yaatuwul mën nañu defal sax ay pavé suñu kanam mu compéteur baa ngi fi nañu defal pavé suñu defalee pavé fii li muy jël pavé bëriwul ñu jàppale ñu ngir yàlla au moins ñu xam ne sax ñun ñi ngi sa dëkk bi mais des fois man damay calculer dama ne politique kat yi est-ce que ñun xam nañ ne ñun waa Kër Mbaye Fall tool Dias am na
waaw waaw ndax mooy kon ndax Kër Mbaye Fall tool jaas existé na dafa mel ni kon soxna Awa loolu lay laaj waaye nag ñu leen wax yéen tamit ñu am seen i jafe-jafe ci seen i gox te bëgg ñu déplacé wu ñëw fa defal leen émission li ci sama gox da ngeen di woote kon ci numéro téléphone yooyu rek su ko defee daan ñu déplacé ak suñu déplacé wu ak suñu équipe ñëw kon jël leen ngeen wax seen jafe-jafe waaye fépp fu ñu dem tamit ngeen bàyyi ci xel ba askan wi wax seen i jafe-jafe kilifa yi ñëw saafara ko daan fa delluwaat jël ko wane ko àdduna bi yëpp xam ne kilifa yi dañ ko gis doon waaye liggéeyal nañ seen askan Awa lan ngay tàggoo maa ngi tàggoo ñëpp rek ku nekk daal maa ngi ñaan dëkk bi yàlla na fi yàlla def jàmm ku nekk mbébét ba nga am muy président muy keneen ak ñëpp yéen la nga bëgg si sa xol mu nekk si réew mi yàlla na ko yàlla def yéen réew mi yàlla na fi yàlla indi jàmm képp ku feebar yàlla na la yàlla wéral ñi nekk si prison bi yàlla na leen fa yàlla génne waaw loolu daal ñu ngi koy ñaan daal si barke sëñ Babacar. loolu daal kon da ngeen soxna Awa kon dañuy dem jël keneen rek kon nag ñu toogaat ak suñu benn maman rek moom it ba tey mu dëkk fii ci gox bi yaay booy nuyu na fay naa la sama doom. tur bi nag soxna Khady Sarr laa tudd. soxna Khady Sarr fi nga dëkk waaw fii laa dëkk Kër Mbaye. da ngeen dund fii ci Kër Mbaye Fall yaa ngi ci émission li ci sama gox yi ñuy dund bari na Kër Mbaye Fall ñu daal suñu problème mooy canalisation bu tawee daal du ñu ne ci jàmm fi mu ne ci suba fajar ba léegi ñëpp ngi ci kër yi jàppale nit ñi ndox yi dugg na ci néeg yi dugg na ci douche yi dugg na ci waañ bi sonn nañ ñu jàppale ngir yàlla jàppale ñu te yàlla tax sonn nañ de te peuple moom bu sonnee rek da koy daal di wane waaw. kon nag lan ngay yóbbante kon suñu kilifa yi nga xam ne nii ñoo ngànk réew mi rawatina ñu ngànk gox bi di Mbao. waaw man monsieur le maire maa ngi koy gërëm di ko sant ndax wax dëgg yàlla man ni ma ko gisee daal bu dara amee dina ñëw waaye doolee jën ndox canalisation dafa doon loo nga xam ne nii état moo koy defar état rek moo mën a jóg tey jàppale ñu ci ndox mi fii ba Zac ba Kër Mbaye Fall kenn amul jàmm canalisation moo yor réew mooy jiitu ci réew te ñun dañoo sonn wax dëgg yàlla man de wax dëgg yàlla maa ngi fiy doog a toxu si HLM Grand Yoff laa dëkkoon waaye bi ma ñëwee maa ngi découragé bëgg a delluwaat fa ma jóge woon ndaxte ndox mi ndox mi metti na pont bi metti na amuñu lumière Kër Mbaye Fall dafa mel ni ay doomu aadama dunduñu fi te pourtant de ay cadre fi nekk keroog ba mu bëggee mairie bi dañu yëkkati mairie bi teg ko ci loxoom xañ ko ki fi nekkoon te kooku mooy doomu réew mi dëkk ci réew mi nag juddoo fi yaroo fi loolu rek war naa tax ñu defal ñu faveur nan ñu dimbali. mais kon foofu nga wax noonu laay dugg rek xam naa ci wàllu canal yi nga wax yooyu état moo koy def waaye moom est-ce que jàppoon ne ku ci mel ni Ismaïla am na benn waay bi ñu gis ci télé bi muy nettoyé ngir ndox mi mën a jàll ba askan wi am fi ñu jaar est-ce que ñu bëri ñu mel noonu ñu waroon ñu leen a jël jox leen salaire ñuy liggéey comme liggéey bi muy def ci kaw télé. Ismaïla kooku ñun suñu doom la ndax képp ku fi am problème mu ndox ci sa kër moom day ñëw participer si te day def te yàlla tax deful sax pour nga fay ko gis ngeen ndox mii ngeen di gis muy bale fii ba kii ba canal bi ba péage bi yàlla seede na ni moom du kenn du ko fay man toujours dama ko koy wax day ñëw kër ga mais dama naan xale yi damay obligé xale yëpp ni leen lu ngeen fekk Ismaïla muy def rek yëkkati leen dara teg ci loxoom ndax góor la te lii yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk mais xëy na mënul toloore yenn yi di ko gis ñii te war nañoo war a mën a am sax nag lu mel noonu xoolal kii baa ngi ay saret la ñuy jël. lan ngay wax kon ñu ñëwaat ci Ismaïla rek lan ngay wax ci kilifa yi nga xam te ni suñu borom may na leen dara dénk na leen alal ñu yor ko am doole wala boog sax monsieur le maire lan la war a mën a def kon ci Ismaïla. waaw monsieur le maire xamoo ma nag waaye man xam naa la yàgg na depuis jëppal man jëppal laa la xamee ngay jàng école jëppal CG jëppal man nag xamoo ma waaye maa ngi dëkk ci wetu kër Doucouré dama fii waaw maa ngi dëkk ci wetu kër Doucouré dama fii doog a ñëw waaye man xam naa ne depuis jëppal ndax man maa ngi dëkkoon Liberté 3 ak jëppal Selja benn la. nga jàpp ci Ismaïla jàppale ko te yàlla tax te ut ñu mel ni Ismaïla ñu nekkal la ci gox bi gis nga yu mel nii yow mi jël maire soo koy dox ak Malick soo koy dox yaay jógal sa bopp xoolal sa bopp laaj askan wa ñu wax la ñi nga xam ni ñoo mën a defar askan wi. def li ma dégg suñu maam Senghor loolu la doon def. waaw jërëjëf kooku moom. kenn du moom ndax daf ñu daan wax naan l'an 2000 dinaa leen xëccal géej gi wax ju neex la woon xam nga géej gi newul géej gaa nga fa mu newoon waaye macha allah politique bu bëggoon mu lu neex nit ñi tax na Senghor daan ko doon def waaw. kon lan ngay yan kàddu ngay mujjee wax tey rek ban gisiwaat incha allah.
waaw moom fils maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla carrière bi ngeen nekk yàlla na leen ci yàlla jàppale yàlla defal leen ci jàmm defal leen ci raw seen njort àdduna nii rek la dañ koy partagé buñ ko partagé ñëpp xaj ci ñuy ñaan nag yàlla moom mi fi yàlla teg mu nekk maire muy Abdou Karim ñu ngi koy ñaanal yàlla na yen bi oyof ci moom ndaxte li mu yanu diis na de ku ko xamul it moom xam na ni diis na mbaaw ba kër Mbaye Fall ba Zag mbaaw li ko ëmb yëpp yan bu diis la waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla oyofal. mi ngi noonu kon nag kon yaakaar naa dégg nañ suñu yaay ni mu ko waxee rek mu mel ni kon monsieur le maire ministre Abdou Karim Sall kon war na wàcc si gox bi te yaakaar naa dina ko def nag waaw wàcc si gox bi moom ñëw dugal boppam ci biir gox bi xam jafe-jafe yi dund dëgg-dëgg ndax xëy na ñu ko fi nekkal duñu egg fépp su ko defee rek ñu mën a kon ànd ak moom rek daal di liggéey mbaaw jëm kanam ci kon bëgg-bëgg askan wi nag ba tey rek ñi ngi fi